asalaamaaleykum sëñ bi tey ñoo fi ñëwoon seesi la pour laaj la lu xew fan yi si réseaux sociaux yi si digganteeg Thierno Moulay Sow ak Ngoné mais avant boobu ñuy bëgg nga nuyoo après ñu doog a ñëw si loolu bisimilah. ñu ngi lay ziare ku baax kii di la jox sa wàccuwaay di la nuyu di nuyu mboolem réseaux sociaux yi di nuyu mboolem suñu mbokk sëriñ si di nuyu ñëpp daal bàyyiwuñ kenn di nuyu tamit waa Kéemaan Waalo TV ñi koy topp boobu léegi bàyyiwuñ di partager gis naa abonné yi gis naa partager yi gis naa commentaire yi positif yi gis naa lépp même leneen lu si doon rek même lu négatif yi dañu koy gisee noonu rek xam ne c'est le Sénégal fi lay nekk waaw ñu ngi ziare baax. kon léegi nga ñëwal ñu si diggante Thierno Moussa Sow ak Ngoné nga leeral ndax fan yi am na ay jeexi jaax yu si am ñu naan kii da koo fay pour mu daanu affaire yooyu gars yi daal ñu koy laamee. waaw Thierno Moulay Sow ak soxna Sow ñu naan Ngoné li nga siy leeral mooy li amoon man yàgg naa koo wax ba ma koy wax du léegi chaque jour ma ne lu su bëri dama koy wax ndax doomu aadama yi Sénégal am na ñu si am bopp am na ñoo xam duñ xalaat. ndax mbirum rab naka la nit ki di ñëwee sa kër lu ma 5 fois 6 fois maanaam nañ ma digloo xel rek mbokk internet yi ñu digloo ma xel na la nit di ñëwee 6 fois 5 fois sa kër ngir di faj benn affaire xanaa loolu rek war naa noo tax nit ñi xalaat ne loolu lu war a mën a lu am la waaw fay nii ñuy daanu moom lu am la yàgg nañ koo wax waaye damay defee ne sëriñ si dëgg dañu bàyyi xel wa tafati saako bi saax bis bi ñuy takkee say tànk muur la perkaal di la yóbbu fañ la yóbbu duñ ci bàyyi xel ndax rab boo ko xasee faj ci suur yi nga ko war a faj nit ki amatul droit di daanu wala mu di ko yàqal wala mu di ko def loolu leen bi boobu nag chaque jour mu koy daan loo ay 6 fois ay nangam fois chaque jour muy ñëw te am na vidéo yoo xam ne na nit ki bu ko seetaanee dina xam ne kii day suyee film nit ki bu Ngoné am na Ngoné lu muy def boo amee yenn vidéo yoo xam ne ku nit ki seetaanee moom Ngoné di nga xam ne Ngoné mi film lay joué bu fekkee borom xel la waaye du borom rab nit njaay cocc la dara mosu ko waral waaw commerce nag ak business moo ko dugaloon ci yooyu moo doon def waaye dara mosu koo jot moom ci diggante boobu. waaw kon ñu lay teew kon yéen a mbokk internet yi ñoo ko déggandoo si Cheikh Waalo Cissé leeral nañu affaire yi bu baax a baax mais ñu ñëw léegi si wàllum numéro téléphone wala ku la soxla fu mu leen mën a jotee wala affaire yooyu noonu wala ku bëgg ay bayre affaire yooyu noonu nu muy demee. waaw bala maa ñëw foofu comme ci li may gën a leeral ci diggante boobu ci mbirum rab boobu laa ñëwaat ci leeral ci tuuti ci li koy faj. nañ xam ne rab képp comme dalaa dal nga gis ne loo dugg mu yàqu wala ngay daan jàpp ne rab moo war a ko def fexee la bind 306 la ilaha illallah bind 306 ayat kursi yu nga sangoo ko 12 jours soo paree nga jéem a saraxee ceeb ak dugub nga def ko ci leget nga sarax ko am màgget moo xam ne leer na atam sori na loolu nga sarax ko noonu ceeb bi demee ak dugub bi noonu la rab bi demee ak lépp mbooleem loolu doon yàqal muy sew sewaale ndax dugub ba ceeb ay pepp la noonu lay demee képp koo xam def nga loolu 12 jours nga def ko wan ma ko ba ma gis ko mu beneen rab di la daaneel ma bàyyi ñaan bàyyi lépp ci ñaan ci rab ak yëpp parce que nag rab man dama si ñaan waaye du ma ko defee ni ko nit ñi di defee man ku ci sonn dëgg yàlla boo ma fayoon xaalis bi gën a bëri ci xaalis bi te yow maanaam nga xam ne rab da laa sonal di nga fay ma ko te dama koo fenn du ma la fay ci dem ba sonn ci sori ci lool mu sonal ko kooku laay dimbali te yàlla tax fajal ko ndax dama ci am ay risques yu may dajal beneen bi mooy man moom Kéemaan Waalo TV képp koo xam ne dem nga Kéemaan Waalo TV maa ngi ñaan ngeen partage vidéo bi ñeneen ñi jot ci bu soobu suñu borom muy bayraak yeneen xeet yu mën a doon incha allah taala képp ku ñu woo ci numéro bi ñuy joxe muy 77 380 23 50 danañ la dimbale muy mbirum seet danañ la xoolal wax la say mbir ak lu mu si mën a doon bu soobu suñu borom lépp leer la nañ ndax ñun ay caaxaan taxu ñoo jóg te ñenn ñiy bëlëwee Sénégalais yi moo tax ñu jóg xool ndax Thierno Moulay Sow man ku ma naw la ku ma bëggoon la waaye man xamoon naa ne ci yenn yi moo ngi ci te loolu nit donte am na lu ko suñu borom may duñ ko xawee duñ ko koy nangu waaye li la suñu borom may bu mu ko yàq waaw na yem ci li ko yàlla may mu def ci lu mu ci mën moo xam ne foofu la yem parce que yenn yi jëru ko daal waaw jëru ko kon mbokk yi internet bi loolu la ñuy indi woon ci loolu incha allah. kon merci beaucoup. ñu ngi nuyu ñëpp di jégaluwaat ñëpp te xam ne xam-xam bi dañ koy baaxee Sénégalais rek te lépp lu xew rek ci yu mel noonu dañ si ñëw incha allah dafa leen say leeral asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.